nee na booba nekkagul waaja waaye nee na góor balaa nekk waaja piir nee na mu mën a damoo ci moroomu góoram ni ko maa la gën a mën a teral jigéen waaw nee na góor gu la gën a mën a teral jigéen rek moo la gën waaw moo tax yonent bi di wax ni xayrukum li nisaa ki gën ci yéen góor ñi mooy ki gën a gën ci jigéen ñi nga xam ne du toroxal jigéen fu mu ko fekk teral ko moo tax yonent bi ci boppam ñu wax ni kenn du ko dab ci ni mu meloon ci jigéen waaw dafa baaxoon ci ay jabaram baax ci jigéen ñi nee na daan jëflanteeg ay soxnaam ba ñoom ci seen bopp ñoom dañ daan dem ba am kerse ci yonent bi ndax nee nañu mësuñu gis mukk yonent bi nekk ci seen biir te du foo ko fekk mu ngi muuñ diree lu jigéen commencé def wala mu di ko liggéey nga gis yonent bi li muy nekk yonent mu jóg booy jàpp dara mu ne xaaral ma jàppale la boo duggee fi mu ne looy jël xaaral ma ñëw jëlal la ko Sayyidatuna Aïcha di ko wax ni mësuma gis góor goo xam ni moo gën ci ñëpp seen baay gën ci ñëpp seen yaay ndax nee na fu bàyyi war a taxawu jigéen wala ndey war ko fa taxawaayu yonent bi moo ëpp seen taxawaay waaw mu ciy joxe benn exemple moom Sayyidatuna Aïcha dafa am benn bis mu xaw a joteeg yonent bi naka la joteeg yonent bi pour wax la rek gis nga loo naan jigéen duma ko def na ko ku la gën mu nangu ko waaw koy gis muy xatar yi coow lu bari man jigéen du may yeb booba yeb nañ ko bu yàgg waaw benn jigéen benn góor ndeysaan ndeysaan dafa invité xarit yi xam nga góor ñi dañu bari tiitër xarit yi ñëw nag moo jabar ji toppatoo añ bi mu ñëw nag rek di wan xarit yi nag tiitër léegi mu ni mais yow du gaaw yu ci añ bi digg pate rek ndaw si ni pate rek mu dugg fi kërëb ndaw si bàyyi ko ba ca yàgg jékki rek mu daal di nii rideau bi tuuti mu ngi toog ci salle beeg gan ñi mu ni ko nijaay ñëwal seet añ bi pare na mu daal di waaw daal di jóg xarab ak caaye ci kërëb waaye naka la ñëw ba dugg ba rideau yi booloo ndaw si jàpp si kim bi xëcc ko ba mu ñëw mu ni ko tëñëx ni ko yow man ngay fonto yow bon de gan ñee fi nekk moo tax ngay xaaral ba gan ñi ñëw mu ni ko dama doon kaf rek mu ni ko dellu sa place yeneen ci bi ni ko kon nañu wut ku ñu àtte daal di woo benn saxaabi bu nekkoon ci wetam bi di ko tuddee Abu Ubayda al Jarrah ni ko kay àtte ñu mag Sayyidatuna Aïcha parce que daf ma wax lii ma wax ko lii mu ni ko déedéet du ñu àtte parce que ñoom yow rek la ñu gëm bu ñu dikkee yow la ñuy faral dañuy seet koo xam ni dafa mandu bu dikkee dinañu àtte yeneen bi de waa ni ko kay ñu woo sa papa kon mu àtte ñu mu ni ko waa nañu woo sam papa moom Sayyidatuna Aïcha waaye xamul woon ni Abu Ubayda tànn ci moom ñu woo Seydina Abu Bakrin ni waaw yonent bi lu xew mu ne ko Aïcha mi kat dafa am lu ñu jote mag moom mu bëggoon ku ñu àtte te comme woo naa Abu Ubayda mu ni nag doyu ko ndax daf may faral mu ne kon nañ la woo yow miy bàyyam bu ko defee nga àtte ñu mu ne ko kon ma àtte leen nu mu demee fi mu ne ni mu demee yonent bi ni ko waaw nettalil ni mu demee mu ne ko man duma nettali waxal mais booy wax na nga wax dëgg bi mu ko neen booy wax na nga wax dëgg bi ko Abu Bakr di pes dara di sànni ci bakkan yi waaw ni ko kii ngay wax nan ko waxal dëgg wa ma yantiqu anil hawa mu ne ko kii yàlla waxal boppam ni du wax caaxaan yow jigéen nga bëgg koo fenloo waaye pour wax la ni la gis nga yonent bi ni mu baaxee naka la ko dóor deret ci génn rek ndeysaan mu tatafu Aïcha ni ko wayow mais lii taxul woon ñu di la woo lu tax nga di ko dóor ndeysaan daal di ñëw jël mbubbu boppam ndeysaan commencé fomp deret ji
di ko moom nan ko muñal rek xam na du dara pour wax la rek baaxu yonent bi waaw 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 ndeysaan def daan baax ba même soxnaam yi faatu sax dundatuñu daan dem ba mujj gi nit ñi di ko yërëm ci ñoom ndax surtout Sayyidatuna Khadija ndeysaan daf daan toog rek léeg-léeg bu xel mi demee ci Khadija rek ndeysaan mu yëngal bopp waaw fekk nag Khadija am benn sœur bu ñoo tuddee Haala mook Khadija benn lañu bu waxee da ngay defe ni Sayyidatuna Khadija la bu ko yonent bi dégg mu àddu rek fit wi tëb ndeysaan bu ko defee mu ne allahumma Haala ndeysaan pour rek fàttali ko Abu Bakr ndekete loolu mu ngi déranger Sayyidatuna Aïcha doon ko muy yéen lii ren la wala nag dimbale ñu moo koo xam ni moo ca bàmmeel ya xanaa nag booy jooy jigéen di ko jooy ba yàlla jox la ku ko gën nag ba ngay noppalu nag sang bi nag mu ne ko wallahi yàlla joxuma ku ko gën waaw mu ne ko lu tax mu ne ko parce que amanat bi id kafara annaas wa saddaqatni id kadabatni annaas wa waasatni bi maliha id xaramani annaas wa razaqani allahu minha alwalad duna gayriha min annisa mu ne ko kooku du moromu jeg ci mu ne ko parce que bi ma ñëpp weddee moom soxna sa moom dong mooma njëkk a gëm bi ma ñëpp fenloo mooma ni dëgg la mu ne bi ma ñëpp dee daw ndax ni jirim laa sama ndey dee na sama baay dee na mooy ñëw ak la mu am yëpp uuf li ma am mu ni leen tey itam li gën a neex ci ñëpp ci moom la ma ko yàlla njëkk a wan mooy doom kon nag mënuma koo fàtte waaw moo tax yeneen ci bi fonkoon jigéen ñi ba nga xam ni cër bu mu daan jox góor ñi daf koy jox jigéen waaw ba waxee mu ni bépp cër bu góor di seddu jigéen na ko ca ëpple ndax jigéen bu yàqu rek penc mi yàqu waaw moo tax benn xaleel dangay def rek bu xoolee yaay ji rek daal di koy def nii lex bi xool ko ree yaay ji ni ko bis ni ko yow lii lan la bis bu nekk danga may xool diree lan la mu ne ko parce que wajhu ummi wajhu ummati mu ko xanaa xamuloo ne à travers toi laay xoole toute la société humaine